Safia moo koy jël. dafa am loo xam ne daal kilifa du ko def. dañ def la ànd ay précis. loolu fu ne maa ci tool. ma ne ko buñ la tegee ci oto bi da nga ma gis. barke yonent yàlla moom. ba tax na fu ngeen mën a ne ci àdduna bi na ngeen xam ne ñun suñu bët bi tegee ko ci yéen. ku ci jumbay mooy yàlla sax guddi googu du ma nelaw. maa ngi ne ngeen nga jóg. ci li nga ne da ñaar ñaari solo dara. billaahi wal kitaab wallaahi yooyu rek laa am lu ma naqari donc gis suma nit koo xam ne nan la naa ko salaatul faati jox ko laa ilaha illallahu maalikul xaq bu biir muhammadu rasulullahi ma toog ba guddi ñu war ma ko muy kalam-kalam loolu rek laa xam lu ma naqari waaye su boobaa boo ko yëgee boo ko yëgul booy pare rek tiit ba pare tiit moo tax ma ne leen xam na ci ñoo xam ne xalaat jekk na ci ñoom waaye faa fekk ñu tar xees lu xëpp bala naa indi taxeer ba leen joxe xalal léegi dootoo leen defar xamul dara da mooy bu xamee kay fayo kay musiba am ci yor 1500 yàlla may ko wasagu bu mën a moom ak bu yoree xaalis fayo waaw ay jalaw ay jalaw waaye yàlla def na ci yéen leer goo xam ne yéen ku ngeen ne na nga def mooy la man mënu ci dara nag jigéen du leen tëb mukk la xam kenn du leen tëb yéen ay rus yàlla nag yéen ay rus yàlla xëy na dinañ bàmmeel koy jël nag waaye yéen ku ngeen ne jàkk lu ngeen bëgg ci moom ak ku mën a dox te seetlu leen ko ki ci gën a ñàkk xaalis mën nay nangu jànqab Wally Seck loolu leer la leer la